dama am ñewon sax man des fois da fay met sax pour ñu ciop muy ataya wala café wala lénen ak lénen mais comme jotna lire li fi jotta xew suma génné lu bari dina changer ci biir ciel na nga wacce ravitaillement bu doy sekk bu mat kavion lay wacce ci buntu ciel yaay daw ci kasse bi la ma fekk wala ko mëna fonks aduna fonkal bi ndax ki motax ma tak la motax nga tok fi nga tok donc si je comprends bien mom moy ni mu xérawlé man bama ñëw fi nonu lay wéraxlé ba tak keneen mu ñëw fi a sang bi mo ngi gëndo go tay nam na sa loxo dé yo kay to xam nga sama goût dafa la nga dan def rek te prends pour que yow je me prends pour ma propre personne. Mais, c'est clair mais gënal ki dafa rew yo may na sama jamm mu defa ngamam yu rar yi ni mu na xoma lan ak lan yo dimbali ma wayo fifi non mais ko sang bi dafa dara lu du bëgg lek doom ni mu nexé ci xol le bonheur que ça procure mom rek ko man ci adina doom kisse doom mom wiss la ci sey gis nga li gor di wé yalla bu ko say say xam da nga nan kay yalla bu ko gor ni mom xam ndax bari na li gor di wé gor ni mom moko ko tek Bari na lu gor di wey gor ni mom